Aleikum. Aleikum salam. Ayo kika. Sasa mwana mi abro. Oshe. Namede. Samia. Salabi. Genuine. Wa torop. Tu sais baye ko leli. Abro. No, baye mara baye mara sa ka mo net affaire kari yi daral yeb affaire yoyre dem jik yoy. Juste ma la ko avec ma sal xar yoy deg mo bi. Depuis sumu ko leli ma ngi wor. Hein? Daral wor na ko dem wor ba son pour ma xar nek sama problème. Way. Hein bi ma sha Allah xari bax ya. Hein? Merro yi yi fu fami yi. Ah, yo kana nek lo Senegal. Car yi ko la versen Omar Ndioma ka net kebe me ñu nan ko om so king ka ko mo jaay kar yu baax yi deggal lool ko xora ka na bay fas lo bu ko deme dala koy jaay te li ma gëna neex ci versen ay ras la lay jaay ben mel ñaari mel ñetti mel ñent mel taba bi yep lo bugu mu jaay deugal wala kokku moy Omar ha Omar Jaman ka deka ci kebe me te li ma di gëna ne moy tabaski bi fo ne mo xam lu go fo li ga dalé sagat gol po dibi ya tay sir darumus ba dem kebe me dem pexta ngad baram bo fof yep bo demé kebe me Omar Jaman dala koy jaay te li ma ci gëna ne gëna ne moy tabaski bi ko la day war Senegal day war neena ko neena baaw baaw da fay indi kat ah bo baaw baaw waaw bo demé liberté juste da fay indi kat di way rompoy cash dina indi fofu ay kat fofu yeb Senegal yeb lay indi kat xam nga ni lay def waaw du wala baye nga daal waaw ki dal arlo te xel man ak yow tank ak tank du yebum ah da la ko wone bo ko demé de diga am lu baax te diga am kar yu baax te mom fu mu tollu day joxe rek dañuy dem day jox no dañuy dem amu ñuy dem tay mënuma dem ndax dama am ay client yu wara ñëw ci ay waxtu non bu ñëw dug non mënuma dem arlo waaw bu wax ci bari nak dem li yow li nga ma wax duma la baye mu non man kam naan yakam ci nga dem ci Omar Jaman waay mënuma dem tay xam nga la ñu def waaw arlo dinañu dem mala do def la lay la baye mu su dinañu dem mala do def baye mu su kan def